السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنيو مبوك جولي سنيو مبوك طالبي ييب نيغي دي نيو دي لين سيارة دي لين بالو اخ دي نيان يالا لي نيو جوبلوتي بكو ديف يال نكو يالا ايغال موي تبكي يال نكو يالا ايغالي deppale ko sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ko sunnaal waaye nag lislaam du lu ñuy làmbatu du lu ñuy defe dafa am yoon woo xam ne soo ca bëggee la ca yàlla digg nga jot ca dang koy defe na ko yàlla digge digalee te wax ko yonent bi jottali ko xeet bépp borom xam-xam jàng ko jàngale ko kon nag ngant amatul kenn ku ne métier ma ngay amee xaalis di ci dundale sa jaboot di ci tabax ay kër dang koo jàng ba mu mokk jàngal ko sa bopp wala sa baay wala sa yaay feyal la xaalis nga jàng ko ba mokk soog caa am dara te ba nga ko mokkalee yaa ngi góorgóorlu toujours pour lu ko lu yokk xam-xam ba kër ga nga tabax ba mu rafet nga dëkk ci àdduna ak orto ba ngay war ak néeg yi ba nga tër yëpp dañu koy jàng ba mu mokk nga su ko am kon nag boo defee ne da ngay àjjana moom dàq lépp da ngay corrigé loxo rek xewaaxu dugg ci nax nga sa bopp kon nag bu ñu nax suñu bopp lépp li yàlla santaane yebal na ku ko jàngale te laata moo taxaw ñàkk na bakkanam ñàkk alalam dépassé ji lépp ba lépp yomb yow na nga ni julit nga yonante bi ñu la roy loolu royoo ko la muy def yépp doo ko def wala boo ko defee doo ko defee nañu la ko santaane da ngay làmbatu rek loolu dëgg kuy jàpp ni dëgg la it nax nga sa bopp ku ñu wax ni boo ma defalee nangam dem àjjana te defaloo ko yàlla ka la ko wax waxul dëgg ka la ko wax it nax na la bala nga bala mboolem yàlla li mu santaane lépp def ci teg ay sars teg ci ay condition yoo xam ne la ci jëkk mooy da nga koy jàng xam ko soo commen def kon nag noo ngi waxtaan ci tabaski tabaski ne yonente bi salallahu alai wa sallam moo ko sunnaal sunna bi nag moo di ñaar sunna bu ñu feddali ak sunna boo xam ne bii soo ko mënee def ko soo ko mënul falilaay alhamdu waaye sunna bi ñu feddali nag mooy sunna boo xam ne yonente bi def moo ko digle def ko ci mbooloo digle ko itam képp ko nangu la def te man koy def nag bu yonente bi ràmb àll ak doo ci bokk sun ñii ni na dafa tabaski dafa war ñii ni sunna bu ñu feddali kon amu ci benn woyof bu ko defee nag soo xaal mi nga xam ni rendi ko te rendee kon ni ñu ko war a rendee moom li ñu la bëgg wax sax moom naka la war a mel su ne melee ba noppi te yow nga def ko ngir dimb yàlla ak topp sunna si yonente boobu ak melo yi nga xam ne su sa nekkee xal mi baaxul mën nga am yàpp waaye amoo tabaski moom la ñu bëgg a jëkk a leeral leer googu nag ak fi ñuy jëli yi ci wax yëpp bala ñu ci dugg ñu wax leen yan téere lañu ko jëlee ndax borom téere borom xam-xam yi dañu wax ni
ومن بركة العلم وقوة الاعتناء حسب كل قول إلى قائله لينصر العلماء فيه بوكنا شي أم خم خم أك بغ خم خم أك سون خم خم لو واخ ني مي تير سانغام واي الإسلام موم كين دوكو بلام سيدنا بابا كرسل دخن دخن ديننا دين نقول لا دين محاسبة الأقول سنو دين جيد بسمو دين الإسلام diine tokhal la diwo ko wax diwo ko wax yonent mbé ko wax yalla ko wax waye ken du ko lambatu ak ni diko tanale ak diko artiste sa xelam bop lolou nak ñepp ci yam muy serigne bi ñi wara topet moy serigne bo xamni jangara ba xamni islam jang diko jëfé itam ni ko yonent bi jëfé té roy islam roy yonent bi ci wax ak jëf ak jikko serigne bi mel nonu kenn waru la top ko la topé day perte aduna ak alakhir man serigne bepp xam jangul diine jeffewul diine topul yonent bi ko topé perte nga aduna ak alakhir manulu la dara te jeriñu la dara lo lek feew dong kon nak serigne ñaar la serigne bi nga xamni jangal l'islam xamna l'islam jëfé na l'islam té jëfé na ko nit ni ko yonenti bi doon jëfé di ko diglé ni ko yonenti bi doon défé digé waye sëriñ bu mel nonu tuddulo sëriñ doomu sëriñ dong la to tu tax nga nek sëriñ sa bay nek sëriñ képpet bo ci yémé du do tol nek sëriñ bo sa bay nek sëriñ té jang l'islam roy yonenti bi da ngay jang l'islam ni sa bay roy yonenti bi ni sa bay musa nga sa ko nek ko xamne war nañu la top ni ñi topé sa baye waye diwuma jur dong doyul amna ño xamne yonenté le jur te yalla duggal leen soora parce que tepp ñu defu ñu na yonenté yaay balande kon nak dooma yonenté yalla nu yi bama wote ak l'islam ba yalla alak dafa alak domam bako ya yonen bako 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 no yereme baniko inna ibni min ahli ya anako laysa min ahlik inna amalu khayru salim du sa dom ndax topula alquran sam bi yalla waxe ni do bi dina li yiga ci baye jegam do bi top nañu seen baye lamu do top te fek seen baye top top na yonent bi waye ko sa baye top yonent bi ken waru la top ken waru la top wala top personne aduna ak alakhir yalla yonent yalla lour ba jabaram fi bedigo and say say sa ba yalla alak say say sa daf ko jël delo ko ci say sa alagalé ko ku fi to ko xamni sa bay bax ni to topol sa bay do seri ken waru la top ñu delu nek ni li ma leen di wax nak ma ko jël ci téré bu jëk ba moy ruhul bayan jusu bu ñettel ba ci page 129 ruhul bayan sara alquran la fukki xajja so xajji ñete ba nak li ma wax bu nga ko sét ko fa bay sét al barakatu fi fadli sayyi wal harakati ben téré la bo xamni bi bo dék boko ubé passe 411 bay sétégu moy khursa bi sara alquran la ñaar fukki xajja pass ñettel ba pa xaj ñaarel ba ci pass 151 li ma wax yépp ci ñetti téré yoy la né ñetti téré yoy nak bo ca démé ci li ma bëgg wax ci affaire tabaski té bëgg xam fofu nekk non la bi ci dess nak moy téré buñ wax sharhu siraju salik sharhu asalil masalik ci jusu ñaarel ba ci pass 8 ak 9 ci ngi mam ngeru iliman malik man ni ma wax ni non sa bes ki wara mel te ay yi bu ca nekké baxul téré ba ca gëna gatt soko bëgge xam te bëkk ko gis ca ma yombo itam da ngay dem seet siraju salik سراج سالك سرحا أسهل المسالك تي جوسو نيارل با تي باس بيت 9 تي نغيرم إلمان مالك بو ديمي دا فاني
sunna li hurrin khayri hajin bimina atiyatun min khayri ishafin ma'ana wa sunnuha aamun madha fi dardi wal ma'su aamun wabtada fi sani wa dakhilun fi rabi'in min al bakar wal iblu min wal iblu sinni sinina khat abar mana tere ben sunnal nañu tebeski ci kep ko xamne ko mona mina di aj sunnal nañ ci yow tebeski ñegam am tebeski te ñeug nga xamne mom ko jinde fulu jogo ba nga xamne boko jinde do am lo dudde wala do am lo xamne dina di nga ci def sa farata kon nak bu sen tebeski jotté nga am sa añ am sa reer am avoir yi farata yi nga xamne ay farata ci yow nga di man am xar mo xamne mi dina mu ci ay yeb sunan nañ jël ci yow nga tebeski ñegam neko o jaaj bo xamne dafa nek ci makka di aj bo nekké makka ci ay ay nak ay di yo lañu la sant nga def ko ci lay ko fofu way tebeski war waru la am xaar mi nga yiñ ci bëgg nak moy xaar bey nak gëlim ñent yi ñoo gën ci tebeski ba ca gëna gën nga gën nak moy xaar bey teggu ca xaar nak teggu ca gëlim teggu ca gëlim yu muy riñ riñ ci tebeski xaar mu duuf bu baax tebeski ko won mo gën soko amul nga am bey soko amul nga am nak soko amul nga am gëlim xaar moma nak bu fekke yang ko jenn nan nek fu mu am at ba dugg ci atam ñaarel ma donte benn bis wala ñaari bis ba ca tegu moy bey bo xamni amna at ba dugg ci atam ñaarel ma no mat wer wala ñaari wer ba ca tegu na am ñente at ba dugg ci atam juroomel ma bu de geleem na am juroom benn at ñent yoyu nonu la tégaloo nonu lañ ko nonu lañ ci wax itam yi nga xam ni nag moo di ayib yi nga xam ni bu ci amee bëgguñu nga tëbaskee ko wala boo ko tëbaskee xar yàpp nga am waaye nag amuloo tëbaski moo di xar mu dof mënul tëbaski mooy xar moo xam ni xameewul dara ak xar mu lu mooy xar mu lul meem ak xar mu làggi ba nga xam ne buy dox ñetti tànkalay doxe wala muy soox ak xar mu pat xar moo xam ne bi benn bët bi du gis boobu it mënul tëbaski ak xar moo xam ne bi gémmañ gi dafa xasaw mënul tëbaski ak xar moo xam ne dafa feebar boo xam ne boo ne jàkk xar mi xam ne feebar na ak xar moo xam ne génn bi dafa dagg boo xam ne nag mën naa yóbbu ñetteelu génn bi ak xar moo xam ne mii dafa fër maanaa biir bay daw wala yu demee noonu xaak xar mu ràmm yooyu sa mënul tëbaski ak xar mu yooy ba nga xam ne boo gisee xar mi kenn fa tabarakallahu ak xar moo xam ne mii yaay ji du xar wala baay bi du xar ak xar moo xam ne bi bijjin bi dafay damm wala muy naaj wala mu feebar ak xar moo xam ne bii dafa xar mu jigéen la waaye batt yi weer yi sax amatul soow ba nga xamante doomam yooyu amuñu lu ñu nàmp kon nag fukki xar yi bu ci am ay bii mënul tëbaski tëbaski booba nag su fekkee yàlla jox na la ko ba nga di ko rey nii nga koy reyee da ngay jël xar mi bëccëg nga koy rey xar tëbaski kenn du ko def guddi bu fekkee da ngaa am ilimaan da ngay xaar ba ilimaan ji reyndi ba noppi nga soog a reyndi waxtu itam moo di waxtu wi dagal naa fi la nga xam ni masalan lu mat wiite jot na masalan bu ko defee itam
xaar maanaam bëccëg la ñuy tëbëski te da ngay xaar ba xaar ba ba nga xam ni jant bi fenk na ba dox lu mat 12 mètres wala 8 heures jot bu ko defee itam bu fekkee am nga iliman bala ngaa rey xaar tëb iliman di day rey ba noppi su fekkee ni fi nga nekk am na iliman waaye su fekkee réew bi fa place boo xam ne amul iliman waaye nag comme jamono bi nga xam ne rajo yi ñi ngi xam ne yëpp kon réew ma réew bi nga bi la gënee jige da ngay nattale ci iliman seen iliman bu ñu reyee rek nga rey bu fekkee iliman yi sam amul tabaski buy tabaski jotee sañ ngaa rey sooy rey nag lii ngay wax da nga naa bismillahi rahmaani rahim wajhtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wa ma ana min al mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi sadika umirtu wa ana min al muslimina allahumma hasa minka wa laka ani wa an ahli fatakhabal minni kama takhabalta min ibrahima ka khalilika wa min muhammadin sallallahu alayhi wa sallam habibika lolo ngay wax song ni nak bismillah allahu akbar bepp lo ray te waxul bismillah lolé ngay ray baxul ken war ko lek lolo ngi limay tek mo ni mangi tambalé ci yalla mi nga xamni moy xewal ñep mangi jibril ci yalla mi nga xamni mo bind asman bind suuf mangi yim sukkandiku ci yalla mo nga xamni mangi jublu ci yalla mi nga xam ne bind asamaan ak suuf te wëlbatinaa sama kanam ak sama lépp walis lépp loolu yàlla te man de bokkuma ci ñiy bokkaale yàlla ndax sama julli sama xaar yi ma rey sama dund sama de yépp jébal naa ko yàlla te yàlla moomu amul lenn lu ñuy koy bokkaaleel te loolu lañu ma digal te man de maa ngi bokk ci julli ji yow yàlla nag haa saa xar mii min ka mi ngi jukki ci xéewal wala ka ñeel na maanaam yow laa koy bëgg a jaamoo waa maa ngi ko def nag pour defal ko sama bopp ak sama jabar ak sama doom ak képp koo xam ne lu ne mbar na ma maa ngi ko yéene ci xar mii fa sa xabal yàlla nga nangul ma yàlla nga nangul sama jaamu yàlla gi ak sa xama xar mii ni ki nga ko nangulee woon si Seydina Ibrahima radiallahu anhu Seydina Ibrahima Seydina Ibrahima dafa gént di rey doom ji ba ma ko géntee wax ko ma ne ko papa defal lu la neex dégg ma fekk ma muñ ba ma jël doom ji ànd ak moom ba génne paaka bi ba ko rey yàlla jox ko ak xar mu baax mu rey ko bàyyi doom ji kon nag Ibrahima noonu mu nangole yàlla doomam nangole doomam itam nangole bàyyam noonu kenn ku ne loolu nga war a rey kon nag alhamdulilah yàlla mi nga xam ni bu dul woon loolu mu def kenn ku ne sa doom la nga ko war a rey foofu itam maa ngi leen ci fàttali yéen xale yi boo demee ci Rima sa ayomar nee na bépp nit bu nangul de tëppal bàyyam bés muy dee yàlla nangu gëm yàlla am kon nag julit du liibar mukk liberté amul ci islam amul benn jamono boo xam ne bii dangaa liibar lu la neex def lu la neex wax loolu yëfu yéefar la yëfu ku dul julit la julit du lu ko neex wax du ko neex def julit du fen julit du sàcc julit du njaaloo julit du rambaaj jimb julit du lekk ger yii képp koy def te tey ko nekkuloo julit royoo yonante bi te ko ci dee dem sawar képp koo xam ni sa ndeg sa bàyyi toppoo leen ci li neex yàlla ak koo mën a doon doo du gaaj na mu baye boo nga julli baye boo nga woor lu leen neef nga def ko sa ndeg sa bàyyi boo leen topp ci li neex yàlla doo dugg aji na mu ak koo mën a topp nag sa ndeg sa bàyyi booy wax ak ñoom da ngay suufee sa baat suufee boo xam ne dinañu dégg it da ngay wax
tay tam nga jox len respect mu seuk bo deful li ak yenen sarti ci war yep julit tam du sacc ke bëgg fi sacc alali jaamor denc ko moy ay million nga denc ko boko jaamo yalla yalla nangou ko boko tabaxé jaka bëggul yalla bëggul ku julit ci jaka ja boko aje mako amo ci dara boko saraxé do jam fi yalla sa alal pour nga jaamo ko yalla fukki sart la am yo xam ben bu ci manki sa alal joye nga jaamo yalla yalla nangou ko teppul tuddul ku jaamo yalla sa alal joye ci ben deureum bu ci lewadi nekké bok asaka waru la ci tax momoko boko jaam boko aje makko nangoul boko tagge tara ba xey jaay yalla bëgguko bu yere yega ci sol yalla bëgguko bax yeg ci jël bëgguko kër yega ci jënd yépp kër sa war la kon nak jaamu yalla ci alal day fekk na alal ja lew waye dajale ay mer yaali jaamur wala nga sappale ko wala nga denc ko lo ci defit amo ci dara lan tanal bi rahata tun bi khamima tahibuna alal ji lay lew muy li nga xam bëngako wa alal ju bon jo xam su ko lor ko boko sa xido ci am tous boko defé nak nga ni sa tebeski momo nak yaang ci yow say jabar say dom sanday sa bay ñi nga xam ni bu fekke amuñu seen dund war na la ñoñu nga mëni yeen ci sa tebeski bu fekke nak da ngeen dekk nak ci benn kër waye ko dekkul ci kër mëno ko yéne ci tebes gi ñi nga xam seen se bu ñu amul se dund war waru lay sam ñoo bo leen yéne ci tebes gi su ko defé nak nga ni koy ñu ngi yalla ñoñu la tebal ci gina bu ma tebal ke sama bop ba nopi nak yow ni nak yalla yalla ko nangul nang ko nangal won ibrahima ak ni ngi ko nangole won yonnte bi sallallahu alaihi wasallam yonnte bi nak re bo mi tebe ki dafa indi xaram ray ben bandi xar mi ma ko yere pour man ak sama ñoñ yoyo xar mi itam benen xar mi nak mu ni koy mun yalla ma ko re pour mbolam ko xam julit nga fi ba yomal khiyam te amo tebeski ma ngi regale xar sa bi tim pour moy sa tebeski kon nak julit bo xamni bi amul tebeski te dang ko ñak dang ko amul ya yegal ni yonent bi tebeski na la ba nopi waye nak jël sa sol diko foyé diko dépasser ni te nga mo di dépendre ci xaram bay lolou ken dako def ba nopi nak nga sok ni allah bismillah allah akbar ray xarmi xar mom nak bokoy re bëgg na ñu nga samonté ak fukki ñaar fukki yef ak ñett ñaar fukki yef ak ñett yo xamni boy ray xarmi bëgg nañu nga samonté ak mom bu jëk bi modi dañoo bëgg nga tebeski waye nga tebeski ci sa kër ñigam am nga kër wala ya nga ci sa kër wala bok fi nga nekk nga xamni dang koy fay dang ko luyé waye fofu nga dëkk su fekke am nga kër wala am nga fo dëkk dañoo bëgg tebeski ci sa biir kër boy tebeski ci sa biir kër dañoo bëgg sa say jabar yi ak sa doom yépp nañu génn waxuma nag kii jàpp kii kii jàpp kii kii jàpp kii waaye nañu génn ñoom ñëpp teewe jëf jooju nga xam ni noonu la yonente bi defoon ñaareel ba mooy dama la waxoon nga tëbal kii sa kër waaye sa waa kër ak sa jabar sa doom ak ñi nga xam ne mu rëse mu xar nañu génn teewe xaar rey xaar moom ñetteel ba mooy nang ko rendi yow ci sa bopp njëgam man ngaa rendi soo mënul rend nga laaj ko waaye am na ñoo xam dañuy naa diw kaay reyel ma waaye moom itam yor paa kaam ba ñëw rek daal di dikk rek ni fàttit xamul sarti rendi xamul dara waaye ponkal la moo xam ni yor na paa kaam rek topp koñ bi di rey di xaar yi rek mais na xamul nu ñu ko yéenee xamul nu ñu rey boo ko defee amuloo dara ñeenteel ba booy day xar mi na nga ko jubale penku juróomeel ba yow mi koy rey boo koy rey na nga jublu penku juróom-benneel ba bu fekkee ne am nga ko la jàppal xar mi na la ko tëral jàppale la ko soo ko mënul nag te nga am kartan sa tànku càmmañ bi nga teg ko ci
bop xar mi ba du jog waye li gën moy nga am ñu la ko jappalé na amna xar yu mag yo xamni kenn rek mënu leen reey boko mënoko teur yow kenn mënoko japp yow kenn té sa tank bobu soko ci défé mu jog na mënu xar mi antenne la bu ko défé nak kon da nga ko xamni ko am carton la mu téyel la xar mi ba nga xam di ko jekk fu mën ko rendi juroom ñaar ba moy bokoy rendi na ñaari boli yi ñaari sudd yi nang ko dag ak boli gi muy naané bi muy lekke ñet yoyu bu dagul xal med la kon nak li nga xamni mom bëgg gëna bëgg nañu moma dag moy ñaari lawdaaj lawdaaj da ko wala wax moy ñaari sudd yu mag yi nga xam ñoo sekk boli gi ak boli gi nak amna sudd bu sew ko xamni ci la nox mi jaar ndal sa jëf ko soko mané dagali ban way su deugul itam téegu xam ni déna juroom ñettal ba bokoy rendi ba nga xam ni déna bul tékkalé ba bop bi ak xarmé da bo dé bu yi dagé rek bayiko ba mu sédal bop nga soko jog naka nonu juroom ñettal ba bo rendé ba ñett yi dag bool fa nek di boow paaka bi rek ci bout gi ndax legui deena waye mi ngi yegeeri misit bi kon nak bu ñet yi dagge yeketti paaka bi naka nonu te moy fukel ba boko rende ba loy dag nang ko baye bu musse dug yi nga so ko fess waye nonu bu ci def nga xam da nga boko baye be se na day naqale fess kenn du ko def naka nonu boko rendé bamu dé banopi nga bayik momu sedd dang koy baye bu sedd waye boko rendé bamu dag ba ñett yoy dag bu dam lo xé ndax tan bi koy dam ndax xaar mi mi ngi yeug misit naka nonu bu dag ci xaar mi benn ciir fek seddul ñaarël ba bu yëngal boko rendé bam ba ci dag bu ko yëngal bul ko bañal bul ko bañal ndax batay mi ngi yëmi ci nang ko baye ba tek ruugi tekkali ko ak yaram bi naka non moy fukel ba ak juroom ben non nga xamni da nga tak xarmi bul nang ko tekki boko rendé ba nopi boko tekke fi dama itam nang ko tey ba bëddu jog waye bul rabaske tanke ba du mëna wéxu dang ko baye muy wexu di yeungatu ba kera muy sedd fukel ba ak juroom ñaar day ge bëgg yi nga daas paaka bi ba mu ñaw bu ko defé fukel ba ak juroom ñaar ñett modi paaka bobu nak nang ko denc ba xal mi ngay reey du ko gis nga xam ni xal mi dal boko teure de yegg na ni mi ngi koy reey way gisul paaka bi avant nga di ko reey xaab ñaa fukel ba ak juroom ñeent modi xaar yi ci dessam buñu gis paaka bobu mana xaar mi bu ko rendi ci kanam xaar yi paakay bi bu ko daax ci kanam xaar yi xaar moom mooy ñaar fukel ba nag na nga ko jox ma naan ba mandi bala nga ko rey xaar moom itam bëgg nañu boo koy rey nga daax paaka bi ba nga xam ne gaaw a dagg waaye yow paaka boo xam ne ñëwul ngay bomb xam ni ko dawal ñaar yoon ñett mu sa ko dagg loolu bëgguñu ko ndax bi bomb goo koy bomb ci put gi te dagul amitit la moo tax dañu bëgg mo nga daar ba mu ñaw ñaw goo xam ni gii booy teg rek mooy dagg naka noonu fa xar mi su fekkee dafa nekk xar mu mag moo xam ni bii wombat ko yóbbul wala day bëkke danga koy jàpp bul ko forcé itam nang koy jàpp ci bijjet bi am ñoo xam ni ñu ngi si ginnaaw di la puus xaar mi ndàng te bu ko kenn forcé naka noonu boo koy bu fekkee xaar mi dafa nekk mag ba nga di ko tëral nañu la ko jàppale nga ne ko sekk ndànk ci suuf te bul ko yëkkati ni gëgg sekk ci suuf yooyu daal ñaar fukki yooyu daal ak ñett mooy yi nga xam ne dëgg nañu xaar mi boo koy rey nga sàmmonte ak moom moom la ñu wax loolu léegi ci wolof moo di
ويصن عني الدعي في بيته في مكانه وفي مشهد أهله ويصبر أرهو بنفسه بسلوتها ويتوجه الصابح إلى القبلة ويوجه الساعة إلى القبلة ويدو خدمه على الصفة الساعة ويعتول القوم والودجين ثم يمسك فلا يبين الرأس في الهادي ولا يسد في الخط واجب ولا يبادر إلى سلخ الجلد ولا يكسر الخفارة ولا يقطع عضوا إلا بعد خروج روحه ولا يحرك السبيحة ولا يسحسحها بل يتركها حتى يفارق روح الجسد ولا يمسكها بعد ليطلب وينضرب سحس السكين ويسر السكين على في وجهها ولا يسرها في وجه خيرها ويعد الماء عليها قبل سبي ما نام وجهك منان ويندب صورة الخطي صبنا نيتم داك غاو وريخ بسوخها نجيزوك نانك وريخ أيضا في وجهها نان نانك لكو تلوك نانك لولو موالي لنغا خامني مومنا نسوف شخارمي xar moom nag yonent bi bi mu reyee xaram ba nopp bi dafa wax ni te loolu Anas moo ko wax jële ko ci yonent bi moo di ba mu ko reyee ba nopp dafa wax ni kawaru xar mi ak ngëndalu xar mi ak deru xar mi ak yàpp xar mi ak deetu xarmi yépp ak yaxi xarmi yépp dafa nekk ñort ci sawara ci yooyu nga xam ne nekk na ci xarmi nekk ci yow maanaam kawar xarmi mooy sa ñort ci mooy sa kawar ci sawara deru xarmi mooy sa ñortu derar ci xarmi yaxu yaxi xarmi mooy sa ñortu yax maanaam daal xar mi yëpp daal mi ngi mel jot la ci yow ci sa waral benn waaye ne ko yonent bi ndax lii nga wax yow rek ko jagoo mu ni ko déedéet ba yomal xiyaam bépp nit boo xam ne jël nga xar ren ko ngir jëmm yàlla mu tëbaski ko mooy sa doon jot ci sa waral naka noonu nag Abu Umamata nee na guddiig tëbaski dañoo bëgg juri ñaari rakkaa rakkaa ba juróo ñaari rakkaa rakkaa ba ne nga jàng ci faatiha fukk ak benn fukk ak juróom qul huwallahu fukk ak juróom qul a'udhu bi rabbil falaq fukk ak juróom qul a'udhu bi rabbin nas fukk ak juróom boo sëlmalee nag nga jàng fa ayatu kursi ñetti yoon jàng astaghfirullah fukk ak juróom nee na soo defalee jaalallahu ismo fi asaabi jannati yàlla dina jël sa tur boole ko ci tur yi bi dugg àjjana sa bàkkaar yi xa yi nga xam ak yi nga xamoo yu feeñ ak feeñul yëpp yàlla jëgal na la ko aaya bu nekk nag ci saar yooyu yàlla bindal la ci aj gu yàlla nangu ak umra bu yàlla nangu mel na ni itam maami yonante ba jël nga fekk jël nga ci juddi jël nga ci juróom-benn fukk gore leen ci sa gore leen loogu loolu Abu Umamata ko wax naka noonu itam bu ñu nee tey la tëbaski bala ngaa julli ji wala tey la koreta bala ngaa julli ji nga jàng subhanallahi wa bihamdihi ñetti téeméer may ko mboolem ñi génn adduna tey jullit bu ko defee la ko dala ci aadama bi fañ ko defee jullit bu fi dee dinañu ko diw mool jox addiya bii te mooy subhanallahi wa bihamdihi te ay tiyaabaam te subhanallahi wa bihamdihi ñetti téeméer képp ko jàngal ko dee yàlla jëgal ko naka noonu borom xam-xam yi wax ni laxat yaakum boo ko jàngee ñetti téeméer ak juróom ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci bésu it yàlla dina la musal ci gumma laxat yaakum ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci bésu tabaski bëgg na nga jàng ko boo ko defee insha allahu yàlla dina la musal ci gumma
lol dal moy yi nga xamni bëggon nañu ko ci léral lu ci déssé lér nak nga xamni magat gi la waye non ni ma ko waxé non la nekk ci téré bi waxna léni téré yi ñu ko jëlé pour ngeen xamni du luma lamatu duko wax so jullé ba nopi nak bo jullé ba nopi nak bëgg nañu ngay kabar kabarina moy ni Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahi alhamdu amna yeneen di waaye nak yu dik di waaye bi dal moy yi nga xam moy biñu jëkko moy bi nga xamni nek na ci téré yu bari amna nak yeneen di waaye bari ci neex wax waaye li dal dang koy def ba kera ñetti fan ñe besu ñentel ba atak biru fi eid al adha min suri yawm al eid nga tamane ko ci bo julé il ba nopi ba ci suba besu ñentel ba julli go julli wax kabar yi allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله ولله الحمد لول موي ñaar nga xam bëgg nañu nga diko julli nga diko wax ci ñetti fani tabaski ba ci ñe ma ba ci bisu ñentel ba mo tabaski ba nopi nak sopp nañu nga julli julli gi boko ci bëgge sey fu mu ne al barakatu fi fadli sayyi wal harakati do jilé ba nopi nga ni bo jilé ñaara raka ba jëg bu ne nga jang ci faati ben yoon inna a'tainaka al-kawthara ñetti yoon nga ni wajhtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi sadiqi umiru wa ana min al-muslimin allahumma hasa fidai lahman allahumma hasa fidai lahmuha bi lahmi wa fida wa damuhu bi dammi wa asmuhu bi asmi wa sahruhu bi sahri wa sufuha bi sihri wa jilduha li jildi wa uruha li uruhi allahumma hasa minka wa laka anni wa an ahli fatakhabal minni kama takhabalta min ibrahim wa khalil alayhi salam wa min muhammad sallallahu alayhi wasallam neena wa man faala ko defasa li yajidun am sawaban al uriyati in kana faqir meme bu amul khar boko jange ñaan gi ci gina bo julé ñaar raka yalla ne la jox yol tabaski yeb su fekke am nga tabaski nak mo gën fa bo wax ba nga xam fuma nek nak nga sé lolu wala nga sé téré buñ wax kitabul fawaidi al fakhirati lisadi dunya wal akhirati wala téré bo xamne kansul ulumi ahli llahi mom téré bobé boko sé ci page 315 di ngay ñaan gi xam sa bëkk mom nak diesu ci fay bor de ci sak di fay ken man ngay sak sarax nak te ko koy sarax di julit su fekke da nga am ay dekkendo yo xamni duñ julit nak wala ñeneen man nga am benen xar ray ko jël ci sarax may leen waye xaru tabaski nak mëno ci may ku dul julit ma ngay sant mamadou ndjay di ñaan yalla yalla ko yalla dul barkel ko ndax ko sawar la te dafa sawar te yeb da ko def ci islam ak itam di ko jotali julit yi te ñu yeen xale yi maa ngi di gën a dénk ngeen fëpp soosu leen bay jur yi ku ci am xaalis wala nga am loo mën a tabaskee bul dépendre ci sa xarum baay na nga sa baay dafa war a tabaski yow xale bi da ngaa war a tabaski moo xam mag nga moo xam gone nga moo xam jigéen nga moo xam nga wër nga su fekkee amoo nag sa baay yi ba la yéene waalee am nga tabaski
bo amé nak sa baye amo li gën moy nga jox sa baye waaw tay na ngeen fonk seen way juri leg liberté ak lo neex wax ak lo nga def julit bokku ci julit sañ la wax lako neex sañ la def lako neex mani julit du liber mukk amul kenn ko xamni julit nga da nga liber lo neex wax lo neex def ben julit sañugo julit ci kanam la sa baye bo magoton ba gumulit sa yaay ak sa baye amé nga ak bép xélé bo xamni ak ko mëna top baye sa ndey ak sa baye do dugaji ne mukk te serigne bobu mënu la dugal aljana aljana yalla dong ko mom jaam ko kep mo ci taxa dug kanen ko mëna jaam ak kanen ko mëna top topo yalla teppo yent bi do dugajana so wara nga jëm téré yépp lool lañ wax alcorane ni lool wax ko wax lu lool waxu lo deug yeen xalé yi sa ma ngi leen yegane kep ko xamni ti jaan nga ti topo sa ndey ak sa baye do ti jaan sa jaam ti jaan neena man lam yabura walidihi la yatayassaru lahu suluku hasi tariqati bepp xel bo xam be ko xam ni topo sa ndey ak sa baye ak kanen ko man sopp do julit ba nopi nak do dug aljana mukk te doti jani tam nak kep ko xam ni sa ndey ak sa baye topo len nekuloti jani be bo nga wer be bo nga sifa lu la neex def ko do ko señ bu la neex doti jani bokulo ci li jëm dugul ñaara itam bo démé ci kessul ijab amna ben way bo xamné kéré bu muy bëgg dé mën la wax la ilaha illa allah ba ci ko xé ci ahmed tidiane def né lay ni ko lu mu doon def té nak kenn ku nek ku mu mëna doon sa jabar la gëna xam ñep ndax la gëna neub jaamu yépp jabar xam nako mu ni jabar ñu ah wax dëgg daana to da mu ni ko bu ko tuubul du dé sax ci l'islam wala waxu la muy dugg sama tariixa bépp nit bo xamni bi amulo diine amulo tariixa ak bu tariixa bu mëna doon képp ko xamni jëfoo li yàlla wax ak yonent mi wax tariixa bo mëna jappi do la jëñ dara da ngay defal yàlla li mu wax ba noppi def li yonent bi mu wax ba noppi nag sëriñ boobee nga topp nag su fekkee diggal na la yàlla wax te di ko def sëriñ la su fekkee la yàlla wax ak yonent bi defu ko nag ba tuddee boppam sëriñ yi du sëriñ boo ko tuddee sëriñ yi te perte nga ndax la nga ko defee lépp perte nga ko du la jëy dara àllaxira man sa li si yasoo indoo illaa bii si amoon kenn ko am sañ-sañ ram kenn te neexul yàlla yàlla moo di jox ndigal bi ceeb yi ñuy may Sénégal yëpp boo de bu yóbbu aw këyit aw këyit doo ci am benn ndërëm kon nag bu leen kenn nax da ngay jaamu yàlla mi la bind ba mu lay bind kenn fekkiwu ko boo la rey kenn boo lay rey kenn du ko fekke bés buñ la sugo la ñëpp lay wan gannaaw kon nag ka nga fa fekk mooy ki la yilif amul benn sëriñ boo xam ne nañ ma topp bàyyi yàlla benn sëriñ waxu ko ku ko defit yaa ko ba defal sa bopp wala ñu nax la ba nga def ko na ngeen moytu njibar yi itam ñi nga xam ne dañuy jël njibar yi jox la ko nga di ko naan pour man koo jaamu ba nga xam ne lu ma la sant nga def ko nax na la daf laa jibar dong ku ñu jibar nag ci sulmaan ya mooy ko mooy ñi nga xamante ni bii dañuy topp nit te toppewuñu ko yàlla nga xam ne ànd sa sago lu la waaji wax rek nga def ko waaye buñ la boo fekkee da ngaa gëm nit ci dëgg ba la waxee loo xam ne neexul yàlla yàlla da ngay lànkakandaare ndax bés bu la yàlla yi mbëggal du ci mën tus moom sax xamul ku muy dem wala waxuma laa ko neen mboolem sëriñ su baax yi li ñu wax mooy topp yàlla ci ni ko yàlla santaane topp yonent bi ci ni ko yàlla diglee képp ku la waxul lii ku mu mën a doon ak boo ko fonkoon itam nax na la wala nax nga sa bopp yow te ngeen baal ma àq nag lii ma wax nag jubluwuma ci kenn sama bopp laa si boo laa si jëkk a boole brochure bi yii nag jaayuma ko kenn dañu koo defar ngir jëmm yàlla ku ñu ko jox jaayuñu ko kenn dañu ko maye ngir jëmm yàlla maa ngi sant nag ñi may ci dimbali ba ma man ko maye ndax brochure bu ci nekk bu ñu koy jëf xaalis lañ ca def te dañu ko fee itam waaye na duñu waaye mosumaa def benn téere jaay ko man naa waat ni ci yàlla mosumaa laaj nit benn dërëm ci téere wala ci ak ñaan wala ci benn xam-xam mosuma ko def
musuma ko def itam nak assalam.